أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe ñooñ daara ñooñ alquran leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di am tiis ak naqar ak metit boo xam ne dal na suñ kaw ñu koy naqarlu di ko metitlu ñun ndongo daara yi ñun ñooñ alquran ñun ñi nga xam ne alquran lañuy sagoo alquran lañ bëgg moom lañuy dundee moom lañ xam waaye dafay metti ci xol nga nekk ndongo daara sa sëriñ bi la yar jàngal la ba nga xam li nga xam ci alquran ñu bari ci ñun mokkal ko mokkal bu rafet nag jàngal la xam-xam ba tey nga mën a nekk ci leneen di jub di jubale sëriñ boobu nga judd fekk ko muy jàngale nga yaru ci ronam gis ay kilifa yu bari ñu yar leen ñu jaar ci ronam nga xëy rek ñu dégg ne teg nañ ko loxo ci doo xam ne kenn xamul loo koy tuddee dëgg-dëgg metti nañu metti na mboolem kuy ndongo daara ñu ngi lance appel di wax ne suñ sëriñ Cheikh Baye Niass dëkk Medina Baye nga xam ne dañoo wax ne yoon da ko teg loxo ci mbiram taalibeem boo xam ne daf ko jéngoon ñu ngi koy naqarlu di ko mettitlu di ko wax ne ñu ngi ànd ak yow ci foo munta nekk ci suñ xol te duñ la fàtte ci ñaan te dinañ la jàppale te di ñaan mboolem ndongo daara yi mboolem sëriñ daara yi rawatina waa Kaolack ña nekk ci Kaolack ñoo ko gën a jege nañ jóg soutenir Baye jàppale ko dimbale ko taxawu ko te xam ne jàng ak jàngale rek la xam amul beneen métier bu mooy ak jàngale bañ na ko ba ñaari daara la yor internat ak daara traditionnel ñaar yëpp ay xale di ci tare alxuraan di ci mokkal alxuraan mu yemut ci muy jàngale xam-xam di yare kooku buñ xëyee téye ko gàllankoor ay mbiram ay activité yëpp taxaw loolu dafay metti ci moom ñu ngi lancer appel ci gouvernement Sénégal ñi dimbale ñu dellool ñu ko ca daara ja ndax daara ja mooy place am Cheikh Baye Niass prison du place am police du place am waaye daara ja mooy place am ndongo daara yi ñu ngi ca gannaaw ñu ngi wax ne nag lii moom nattu yàlla la rek nattu lañ koy mën a tuddee waaye daal ñu ngi ñaan yàlla teggi la nattu bi te di xam ne ñooñ alquran daa iman ñooy gën di ñooy duñ dañ di nekk ñu kowe ndax yàlla moo ko wax te wax yàlla du dañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dëggal ne xayrukum man ta'allama alqurana wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàng kon Baye Niass sang la tur bi rek doy na waxatuma laa nag mu jàng di jàngale kooku buñ xëyee téye ko yàqal ko liggéeyam yàqal ko ay activité am ndongo daara yëpp gëlëm nañ sëngéem nañ toog ci gannaawam di ko wax ne ko ñu ngi lay ñaanal yàlla génne la ci jafe-jafe yi waaye ñu ngi wax ne mbooleem ñooñ daara nañ gën a jàppantewaat nañ gën a dimbalante nañ solidarité barki demoo njaay gis nañ sëñ Xaadim bi ñu ko téye ñëpp taxaw ci kon nag nañ defoon ci sëñ Xaadim ñu ngi koy lancer appel bi ci Baye mii na si ñëpp jàpp ñu ngi lancer waat appel bi ci Baye na si ñëpp jàpp na si ñëpp taxaw ki mën a ñaan na ñaan ki mën a dox ci yoon na ci dox ki mun a am beneen yoon bu mu jaaree ba Baye génn dellu ci sagum dellu ci njabootam na ci jaar nañu dimbale te xam ne daara yi moom ala kulli xaalin Sénégal mënutu ñàkk daara mënu fee ñàkk parce que nit ñi il faut ñu jàng seen diine il faut ñu jàng alquran il faut ñu xam li yàlla wax te nag ñun ñoo taamu daara ñu tànn ne daara si lañ ko bëgg a jàngee ki jël doomam ne daara la tànn pour jàngale fa
xam na la nekk ca daara ja, xam na condition daara kenn du fa jógee toox, kenn du fa jógee nekk agresseur, kenn du fa jógee nekk voyou. da ngay baax, da ngay jub, da ngay sell. ñooñ daara ñooy ñi baax, ñooy ñi sell, ñooy ñi teey. kon Cheikh Baye nday ñaanal teggi la jafe-jafe bi, di wax ne mboolem taalibe yi ñu ngi sa gannaaw, mboolem lu askanoo ci sëriñ Daara Omar Lo ñu ngi ànd sa yow sa naqar wi, di la ko méttilu, di ñaan yàlla teggi la jafe-jafe bi. di lancé wat appel gouvernement Sénégal nañ ci jàpp te xam ne Cheikh Baye prison wala police du place am, daara ja mooy place am.